fukki at jàpp naa ne mënee su koo defal ci juróom-benni weer lenn rek laa bëgg ngeen seetlu ko ni ma ko seetloo lenn laa bëgg ngeen seetlu ko 6 mois 7 mois yi gars yi yor réew mi dama ne ndax dégg ngeen fi milliard bu réer nu koy seet ah milliard bu nit sàcc dégg ngeen ko ci réew mi dama ne ndax gis ngeen jabari ministre juy baatare ab artiste ci réew mi ndax gis ngeen ko yor alal askan di ko baatare ab artiste teg ngeen ko seen bët yi ndax jabari Diomaye Faye gis ngeen ko ci ay caaxaan réew maa ngi soog a sérieux gis ngeen am réew day sérieux ñun ñi taxaw fii ñépp lépp ci ñun li gën a doon sunu jafe-jafe mooy ay këyit papier buy wane na ñun ay doomi réew mi lan ci réew mi lan juddoo jafe-jafe këyit moo gën a sonal waa réew mi te ñi fi jóge ñoo nu ko teg li ñu leen di ñaan mooy ñun personnellement bokk ak yéen dëkk ci commune Réfane li ñu bëgg mooy ngeen dooleel président Ousmane Sonko ba bu ñu jógee ci élection yi ñun ñu taxaw ba sunu doom yi am problème mu këyit ñu taxaw ci bañ ku juddooti ci réew mi këyit yomb la loolu lépp dafa bokk ci nguur yi nga xam ne ñoo fi jógee jàpp alal askan wi di ko sàcc nit ñi di dee ci hôpital yi ndax problème ordonnance ñuy jàpp nit ñi di leen bu nu xataal di nangu seen alal moo tax ñu bëgg a tëggaat yeneen loi yu bees assemblée nationale ngir jàpp sambabo yi nga xam ne ñoo doon rey nit ñi di sàcc alali askan wi atte leen nangu alal ji nu rënk ci banque yi ndax xaalis bi mënuñu koo lekk milliard dafa bari xaalis baa ngi ci compte yi ñu denc léegi nag ñoom dañoo bëgg a ñëw fii ne ngeen voté leen bu ñu amee mbalaanum tiiraay deesatu leen mën a topp wala topp leen day metti moo tax bu leen voté leen président Ousmane Sonko mi nga xam ne mësunoo nax te duñu nax mukk bu ko defee ñu tëgg luwaa yu bees assemblée nationale